jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info. salaamaaleykum mbokk internet jàmm ji info ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci seen émission sociétale tey suñu gan mooy Ahmadou Makhtar Kanté imam la écrivain la conférencier en même temps. waaw li waral jotaay bi tey l'affaire Wally Seck ku ne xam na ne Wally Seck dafa génne récemment sol benn t-shirt boo xam ne mu ngi am couleuru comité bi nga xam ne ñoom la ñuy woowee gay et lesbienne mu sol t-shirt boo xam ne muy méngal seen nataal waaw loolu bi mu amee réaction yi bëri na ñu bëri génn nañ di attaqué Wally Seck moom la imam Ahmed Makhtar Kanté mi bokk na si ñi nga xam ne génn nañ attaqué Wally verbalement tey imam Kanté moomu la ñuy dalal imam Kanté ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Ndofène maa ngi lay fay di dalal waa ñii seetaan ñëpp jàmm ji di pare pour tontu say laaj. waaw suñu question bu jiitu naturellement loolu lay doon ma sukkandikoo ci sa déclaration maanaam lay sukkandiku Wally Seck est un acteur de la propagande LGBT ñu xamal ne ko mooy kuréelu bu jigéen boobu ñuy wax mais il prépare toujours son maa ngi jégalu après une sortie bien réfléchie waaw imam muy attaque boo xam ne ci imam Kanté la jógee maanaam tey imam fan nga sukkandiku ba wax li ni mel ba accusation bi. waaw fi ma ko sukkandiku mooy ni artiste bi Wally Seck mënta réere yenn yi. On ne peut pas dire qu'il n'est pas informé xamul luy xew ci monde bi ci wàllu artiste wala wàllu sport wala lu mu mën a doon parce que nit comme ay moyens la ñëpp xam nañ ni comme ay moyens la ku gis moyens yi muy wane xaalis yam ak ay oto ak ay tukkeem ak yooyu ku mel noonu ak ñi ànd ak yow mënuñ laa bàyyi ci ñàkk xam li àddina bi di dox kon pour man loolu mënut a nekk njuumte ci tontu laaj bi nga njëkk a wax ci mu jël benn t-shirt boo xam ni couleur bi mu am mooy couleuru LGBT boobu nga xam ni seen drapeau moom la ba pare mu def ko daanaka ñaar wala ñetti fan avant ñoom ñuy def seen gay pride boobu nga xam ne àddina bi yëpp dañuy wër di défilé loolu yëpp pour man du hasard parce que moom war na xam date boobu war na ko mën a xam parce que lépp lu jëm ci comme ni ma ko waxee ay manifestation artistique ak yu mel noonu da koy xam ak staffam ñi nga xam ni dañ ko wër boo seetee ba seet tamit duguleet ndax at yi weesu rek tamit defaat na yu mel noonu at yële defoon na fi yore benn saagu jigéen ñu wax ko moo tax ma tuddee ko récidiviste ñu wax ko mu génne ngeen jéggal ma nangam ak nangam après fan yi bu yàggul tamit solaat na fi lu doy waar lu yaraax loo xam ne jigéen lañ ko miinee boobu tamit mu naa maa ngi jéggalu moo tax ma dem ba gis ne soo lëkkale yooyu yëpp li tubaab di wax recoupé di nga xam ne lii ay tayuma ko ak dama juum ak xaw ma woon nu mu demee mënu faa nekk ak maa ngi jéggalu dafa yomb daal comme dañuy wax souvent gor du gaaw ci maa ngi jéggalu ndax dangay seet baax li muy def kon pour man Wally Seck dafa bokk ci ñi nga xam ni dañu bëgg li ñuy wax faire avancer maanaam fexe ba mbiru góor jigéen yooyu nit ñi gën ko mën a miin di ko nangu ba mu mën a dagan ci réew mi loolu moom kuy boole information yi di xool ni muy doxalee di nga xam ni lu mel noonu la taxawee. ci loolu tam artu nga ba posé wu question tam ne maanaam tey est-ce que guide religieux maanaam wasilaam est-ce que nga yëg na loolu ndax da ngay xaar foofu wasilaam génn wax wala da ngay xaar benn artiste côté Wally. loolu laa fay xaar kay parce que comme ni nga ko waxee wasilaam boo gisee wa nga ne wasila c'est que loolu lu ñu xam la Sénégal mooy ne sénégalais bu nekk day wax ne am naa wasila te lu baax la ci l'islam parce que. bu dee yoonu àddina bi nii rek booy tukki tey da ngay laajte fooy jaar ak yooyu waxatuma la ku bëgg a dugg aljanna ci sa diine il faut nga am ku lay wan yoonu l'islam kon te moom da koy damoo comme Sénégal yu bëri fëgg dënnam wax ne diw mooy sama wasila nangam ak nangam kon comme moom moo wane loolu moo tax ma seet ma ne ma kii kon kan moo war a mën a wax ak moom mu déglu la moo tax ma xalaat ne wasilaam war na ko mën a déglu rawatina ci loo xam ne dafa jëm ci diine parce que lii bu doon beneen mbir la xëy na ñu bàyyi ko noonu moo tax kat ma ne wasilaam ñi comprendre ñooñu ne wane Imam Kanté dafay dingat sëriñ ñi nangam lu ci yoonu sëriñ bi yoonam a ngi ci parce que ki nga xam ne day damoo wasilaam di ko tudd te wasilaam boobu génn en public génn na wax lu baax ci moom lu rafet ci moom gërëm ko
loolu moo tax ma delloo ko ci wasilaam wax ne xëy na yëgul lii moo tax boo gisee sama benn post ci page Facebook bi dama def point d'interrogation son marabout en est-il conscient xam nga kon kooku attewu ma kenn waxuma kenn lu ñaaw dama ne dama njort ne wasilaam dafa yëgul ne kii artiste bi Wally Seck yooyu lay dox loolu moo tax mu posé point d'interrogation comme ça nit ñi buñ ko yëgalee dana ko woo laaj ko li nga nekk lan la su ko defee bu ko waree jubbanti mu jubbanti ko. en tant que imam en tant que nekk imam nekk itam ku xam société sénégalaise bi ni muy doxee te maanaam si toutefois parce que peut-être fait yi avéré bi la si toutefois mu nekk ay fait avéré ban conséquence la mën a am ci société sénégalaise bi sachant que Wally ñi koy topp bëri na daal te ban conséquence la mën a jur société sénégalaise. mënuma xam ban conséquence mais li ma xam mooy bu demee ba moom bu fekkee ni dafa bëgg a wax ne moom ci loolu la bokk mu dem ba fësal ko ne ci laa bokk dafa am nu ñu koy àtte bu fekkee ni nag fi mu nekk ñi daf ci yem rek ci di leen jottalil seen i jikkoo seen taxawaay ak seen i melokaan boobaa kon man loolu laa jàpp ne ci la nekk fi mu nekk nii bu ko defee ñu teel a jóg ci mbiram anticiper sensibiliser nit ñi moom nag su demee ba wanewaat leneen loo xam ni day gën a feeñal ni loolu la bëgg a taxawee wala sax moom loolu lay dund boobaa kilifa diine yi ak ñun imaam yi ustaas yi ak ñi bëgg dëkk bi tegu ci yoon ci lu baax yëkkati seen kàddu pour wax ak askan bi yëpp wax ak xale yi bu ko defee du tere du ñàkk mu am ci ñi koy topp moo tax topp sax man dafa doy waar ci man parce que nit xanaa waroo diine lañ war a topp ak nga jox nga wasila mooy sëriñ mooy guide religieux te même toppoo ko sax ndax jëmmam ndax dalay won yoonu àjjana kon su ma déggee sax nañu naan waaw dañuy topp joueur bi dañuy topp Wally Seck ma ne loolu yëpp sax njuumte la mbiru ceddu la kon bu ko defee xale yi nga xam ne dañuy miir ci moom pour utiliser terme xale yi lu mu woote ñu dem ci su ko defee ñu bëri ci xale yooyu ñoom seen yoon nekkul ci affaire caaxaanu ay LGBT ak affaire góor jigéen su ko defee ñu attirer seen attention wan leen ni na ngeen xam fu ngeen yem ak koo xam ne yooyu lay woote wala yooyu lay jàppale. waaw tey ci réaction yi dañoo gis ci réaction ci kii bi net bi ñu bëri dañ naan moom Kanté day kii quoi day fuit débat il fuit le débat du pétrole pour intéresser wu ci benn question boo xam ne c'est moins important yow est-ce que gis-gis boobu nga xam wala ñooñu la nga leen tontu quoi. waaw loolu pour man ñi koy wax mooy ñi nga xam ne dañu ñeeñ ñi dafa am ñoo xam ne depuis ba ma génnee aar dañoo ñeeñ ñi li tubaab di wax rancune ba léegi su ma ne woon léegi sax yàlla kenn la sax am na ñoo xam ne tey jii dañ naan yàlla ñaar la wala ñett ndax Imam Kanté moo ne yàlla kenn la loolu nit moo mel noonu dugguleet ci man di Sénégal ci leneen kon noonu dañoo ñeeñ ñi parce que nanguwuñu li ma génn aar te loolu tamit dafa doy waar parce que koo xam ni nangu nga démocratie nangu liberté nangu nit dem ba gis loolu doyatul nga bàyyi loolu war nañ ko nangul ku nekk man de jéem na maa ngi koy jéem a nangul ñëpp nangul naa ko waa aar moo tax ba ma génnee dama leen ni dem leen ci la ngeen ñi dem man ma doxal neneen mais bi ma génnee dama wax ci page Facebook ne maa ngi ba tey ci aar lu nu bokk donte woon génn naa kuréel boobu tudd noonu te comme dama koy wax toujours aar li nu bokk dañ maa fekk ay ati at may nekk di wax ci réew mi fu mu toll ci ay question yu gënoon dangereux sax yenn saa yi que question bi ñu indi tey jii ma fàttali benn exemple président Macky Sall bi muy njëkk a jël pouvoir am mandat am wax ne am na dossier yoo xam ne dama leen a def ci tiroir ak yeneen dossiers yoo xam ne yoobu rek laa topp mais su ma toppoon dossier yëpp sax kon dëkk bi dina metti ma def xutba fii ci point daal ne juriste yi est-ce que président bi loolu mu wax est-ce que loolu normal na mu jël yenn dossiers yi teg yenn gisee mu génne ko loolu yàgg na boobu temps affaire pétrole am te loolu lu quand même lu xaw a sensible la te pourtant def naa ko fi ak yeneen ci wàllu diine suivre ngeen ma fi ci ay débat ay points yu sensible yu metti yoo xam ne ñu bëri dañ ne lii bu ci dugg ma def ci ay débat wax ci et cetera kon man awma lu may prouver ci affaire ay wëy nangam ak nangam ñi nga xam ne nag ñoom dañoo ñeen ñi te tamit amuñu tolérance nanguwuñu ko wuteeg ñoom xalaat mooy ñi ngay gis xale yi wax yu ñaaw yi ci Facebook nga xam ne boo wuteeg ñoom xalaat rek ñu wax lu ñaaw ci sa der ñooñu dañoo amul niveau kon duma leen topp ñu may suufeel ñaareel ba képp ku tontu naa ci Facebook bi képp koo xam ne da nga jàpp ne question valeur bi amul solo pétrole rek moo am solo kooku ndoon di dëgg nga ngaaka dëgg nga waaw parce que nit dëgg valeur la tubaab da koy wax l'homme ne vit pas que de pain maanaam bu fekkee ni dañu yaakaar ni affaire lekk ak naan sol bu rafet rek xam nga pétrole mën nañu may loolu bu fekkee loolu rek mooy réew kon ku wax lu mel noonu bëgg loolu jàmm Sénégal parce que kon ay ñu ñàkk solo ñoo fi nekk di noos ak ay waa pitim réew yoo xam ne jikko yu bon lañ am yoo xam ne àndul ak fii liñ fi cosaanoo xam ci lu baax
sëñ Touba jàngale ko fi alaaj ma jàngale seen téere yëpp la fa nekk mooy weddi yu mel noonu maanaam sëriñ li ñu fi jàngale yëpp moo doon bañ affaire góor jigéen yi ak weddi yàlla ak jikko yu yàqu bañ fee sampu kon koo xam ni da nga ni pétrole rek moo am solo Imam Kanté na wax ci affaire pétrole muy wax affaire yoo xam suñu yoon nekku ci kooku day dama ne loo contre nit loo ñeeñi war nga ànd ak li tubaab di wax raison garder ba xam ne question valeur itam question bu am importance ci lu ñu war a aar tam la bokk comme li ñu war a aare pétrole bi lu ñu war a aar te boobu sax ñi am xel dëgg xam nañu sax njëkk a aar mbiru nite mitu ban éducation lañ fi bëgg ak ban société lañ bëgg loolu ay pétrole ak yeneen loolu benn pàcc la ci biir njëkk a xam valeurs yi nga xam ne moom lañ soxla ci réew mi. waaw Oustaz Imam Kanté la mooy nekk sa kàddu bu mujj ci émission sociétale. sama kàddu mujj mooy fi mu nekk nii réew mi ngi rëngi-rëngi gis nga affaire pétrole bi ci suba rek maa ngi dégg ay jigéen yu xeex bay gaañante te APR lañ bokk fële Pikine bis bu nekk daanaka nga dégg lu la jaaxal ci réew mi lu la jaaxal loolu kon li écrivain ba doon wax à certains moments seuls les fous n'ont pas peur donc dañ toll foo xam ne képp ku am xel di nga tiit kon fi mu nekk nii dama bëgg nag tiit boobu ñu bañ ko def rek tiitu ku nekk naan fan lañ jëm mais ñu fexe ba tiit boobu ñu jàngat ko ba xam lii lan la wundu lii raam ci ñag bi la jëm su ko defee ñi ko seq ñu waxtaane ko yëfu nit dong la nag du ay malaaka ñoo fi wàcc di yàq du ay jinne ay nit la su ko defee ñu waxtaane ko te yàlla tax te bëgg lu baax ci suñu réew tax man képp ku ma woo ci loolu ma ñëw ànd ak yow ci waxtaan bu mel noonu. jërëjëf Imam Kanté Jamm ji info mu ngi lay jaajëfal ñu ngi jaajëfal itam mbokku internet yi ñu doon seetaan di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission jaa ngeen jëf. Jamm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamm ji info point net